góor gi wóor na la ne yaa moom téléphone bi. waaye boy téléphone bi maa ko moom ba moomaatoo ko semaine passée laa ko jënd. góor gi c'est la police. police. téléphone bi borom daf ko déclaré police barki démb te woo naa la yow mi yaa yor téléphone bi dañ koo sàcc. sàcc ma ko dee lay geesman la. waaw c'est bon allons à la police bu ñu demee ba foofu nga expliquer li ngay wax ni. monsieur le policier ngir yàlla baal ma bul ma yóbbu police commandant dafa soxor. asalaamaaleykum papa Suluxu. ay waay alhamdulilah kon ñëw nga. fu ma dem bay ñëw yow. waa papa Suluxu kon yow police yóbbu la yow. sa booxul ma la gune gi. yàlla na police ñëw seen kër yóbbu sa baay ak seen waa kër yépp ñaanal ma jàmm de. ah papa Suluxu man kan marché laa jóge léegi. damaa dégg ñu ne police daf la jël si démb. yow kon marché nga jóge nii. waaw waaw sama paña marché sax fa laa ko bàyyi ndax tiit. yow jabaru kiriku yow ragal naa la de. ni nga gàttee noonu nga seytaane ngay mel ni marto nii. ah papa Suluxu nag man bul ma ci xas. noppil mu nan papa bul ma tojal de yaa ma mag. dégg naa guerre mondiale bi passé yaa doon may tirailleurs yi ndox mu sedd. ak yow ci patu naa la téeméeri yoon. sa gàttaay ngay mel ni konkorong. asalaamaaleykum père. maaleykum salaam. père Suluxu dafa mel ni xamee woo ma de man la Wëz xaritu Malick. wax nga dëgg Wëz tur bi laa fàtte waaye xame naa kanam gi de booy xanaa nekkoo fi woon yow. waaye nekkuma fi woon père depuis 3 mois maa ngi woon Saint-Louis. loolu la kay moo tax ma gëj la gis. sinon namm naa la. maa la raw maay booy. mais ana Malick mu ngi si biir wala. non non booy Malick dafa génn. père xaaral ma jox la téléphone bi su ñëwee nga joxal ma ko. hey taxawal bul génnee. père Suluxu lu xew mbaa jàmm la. téléphone bi laa la wax bu mu génn. ah lu tax père Malick laa ko indil sëriñ. waa booy wuyu ma léegi wi ko waatal sàgg ba pare ma wax la. ayca juge si balaa ma lay kurpañ dama lay dóor si biir de. waa père xanaa dafa am ay rab. bul gestu de booy gestu ma lay kurpañ maa ngi sa ginnaaw de booy gestu ma lay. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen